gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. salaamaaleykum mbokk yi nuyu naa leen baax den ziar dañu jox seen wàccuwaay information yi fi nga koy commencé rek mooy CPI ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Afrique du Sud ñu naan que Naledi Pandor moom dañ ko dalaloon si dafa demoon CPI léegi dafa demoon CPI léegi mu laaj ki nga xamante moo jiite Cour pénale internationale ni que lan moo tax tegu leen mandat d'arrêt international kii di Netanyahu malgré que crime yi mu def yëpp mais fa la njiitu Cour pénale international nekk fa di wax yu kenn xamul daal mu ni que franchement parler li ma la répondre ba léegi li ma la demandé comme question ba léegi wuyu woo ma si maanaam lan moo tax yéen ngeen teg mandat d'arrêt international Poutine te tegu leen ko Netanyahu loolu ni man loolu moo ma jaaxal quoi moom ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Afrique du Sud waaw ndaxte nee na ki nga xamante ni moo jiite Cour pénale internationale répondre bu mu mën a comprendre quoi moom ministère bi ba tax na daal moom nee na loolu ko jaaxal la daal ba tax na li mu mujj wax daal mooy que pourquoi Poutine mais pas Netanyahu ndaxte nag crime yi nga xamante ne Netanyahu def na ko daal moo gën a rëy foofu Poutine def ba tax ñu naan dañ koy teg mandat d'arrêt international. ba tey bokk na si information yi nee na projet Zelensky pour moderniser la direction Ukraine nee na ba tax mu dàq États-Unis nekk na loo xamante ni dafa merloo occidentaux yi Finance Time moom moo déclaré loolu selon Finance Time moom dafa publier ni am na ñaari responsabilité G7 yoo xamante ni ñoom am na njàqare si popularité bi nga xam ne Zelensky am na ko biir Ukraine ak ay soldaaram ba tax na daal nee na popularité boobu moom ñoom daal ñoom inquiétude nañ ci maanaam am nañ ci njàqare daal pour maanaam ay coup d'état am fa wala ñu coup d'état ko wala daal waaw ba tax na daal actuellement nii daal ñoom loolu la ñu wax ba loolu la ñu wax quoi ni li ñuy ragal daal mooy que ni militaires yi réaction négative maanaam daal comme ay coup d'état yooyu ñoom moom la ñuy kii nee na même occidentaux yi tamit am na njàqare bu baax a baax le fait que mu dàq États-Unis bëgg a nommer seen service renseignement bu Ukraine ñu naan ko Kirill Muranov nee na am na njàqare trop le fait que mu dàq États-Unis bëgg fa teg ki jiite wàllu renseignement bu Ukraine ku nekk xam na ni nag Zelensky moog États-Unis seeni mbir yàgg nañ di ko waxantoo am nañ problème amuñu problème dàq na ko dàqu ko waaye léegi daal nekk na loo xam ne lu leer la ba tax neen ba mu koy dàq sax dèjà envoyé woon na lettre waa Washington waaw mais nag man li ma gis daal mooy que ni maanaam li mu def nii yëpp dañ ko def loo daal man personnellement loolu laa gëm ndaxte actuellement nii boo moytu ñoom occidentaux yeeg américains yi ñoom ñooy jiite affaire bi jël ko seen loxo quoi. ba tey bokk na si information yi moom Sirahi Naïf dafa déclaré brigade la 5 dafa déclaré que ni am nañ yaakaar ni fan yu néew dinañ jot F-16 yi ak missile yoo xamante ni daal dafay sore missile yu toll si ay 300 kilomètres ba 500 kilomètres te loolu nee na mi ngi ko yaakaar si allié xëy na boog da si ñoom dañ si am ay njort bu rafet que ni di ngeen ko jot moom daal nee na am na yaakaar ne fan yu néew di ngeen ko jot
te actuel te nee na ñoom ñoo ko yaakaare seen allié yi moom la déclaré le 5 février ba tax na daal nee na nee na missile yooyu détails yu si lu bëree bëri sax mais daal li ma xam ne daal mooy que ni mook F-16 yi dinañ àndandoo ñëw quoi moom la déclaré. ba tey bokk na si information yi nee nañu c'est la première fois si àdduna bi am benn réew boo xam testé na 6G muy Chine moom moo njëkk a def lu mel noonu satellite 6G te maanaam premier test bi neen réussir na ba tax na neen xam nga 6G nag bu ngeen ko déggee mooy comme di nga dégg ñu naan ay 3G 4G 5G 6G mais Chine moom mooy réew mi nga xamante ni moo njëkk a lancé 6G ba tax na neenu satellite boobu day jëm si lu wàllu si li mu jëm mooy que ne côté communication monde ak mobile yooyu la daal ba tax na daal neen actuellement ni lancement boobu nekk na loo xamante ni succès la quoi. ki nga xamante ni moo jiite outils yi moom dafa ni état li dana nekk cible bu fekkee ni dafa participer si maanaam coalition bi nga xamante ni daal ñooy xeex ak outils yi si mer Rouge bi ba tax na daal moom suprême outil dafa déclaré ne état yi dafa war a des di neutre si conflit israélo-palestinien bi. aussi tamit leeral na ni état yi dafa war a teg pression ci Israël pour mu arrêter attaque bi mu attaqué Gaza nee na loolu mooy benn moyen bi nga xamante ni mooy indi paix ci région boobu moom la déclaré moom mi nga xamante ni moo jiite outils yi ba tax na nee na li tax mu wax loolu nag nee na état yi dafa fournir commandant mission navale Union européenne ci mer Rouge bi pour ñu protéger navire yi nga xamante ni outils ñoo leen di attaqué milice outils yu Yémen yi ñoo leen di attaqué waaw nee na looloo tax ñoom ñu def déclaration boobu que ni bu fekkee ni état yi dafa dugg ci affaire bi daal dana nekk cible dana nekk benn cible boo xamante ni daal saa yu ñu ko jeekoo dinañ ko def lu ñaaw moom njiitu outil loolu la wax nee daal bu sañoon daal état day neutre mais état yi moom ku nekk xam ne ni état yi Union européenne la bokk te déjà fan yi la passé Joseph Borrell waxoon na lu mel noonu ni le 13 dinañ envoyé ci mer Rouge bi pour ay naval yoo xamante ni daal dinañ intercepter missile yi ñuy dóor ci bateau yi missile yi outils yi dóor ci bateau yi te ku nekk xam ne nag boo bokkee Union européenne ñoom bu ñu jógee rek faaw da ngay jóg waaw ba tax na daal looloo tax outils ñoom di leen napp bu mel di leen napp quoi que ni daal man reste neutre yaa ma gën a xam mais daal loolu te état li moo xam naa dana def yu mel noonu ndaxte moom déjà envoyé na naval boobu envoyé na ci mer Rouge bi ba tey bokk na ci information yi neenu autorité yu Niger yi dañu demoon Turquie pour surtout premier ministre bu Niger bi nee na àndaloon na délégation di visite ci entreprise yu bëri yi nekk Turquie yi nga xamante ni dañu produit arme moom premier ministre bu Niger bi ak conseil national pour ñu sauvegarder conseil national pour ñu sauvegarder patrie de Niger aussi tamit neenu Mohamed Ali Mahman Lamine Siani aussi tamit bokk na si neenu production société Turquie yi produit système de communication de défense électronique changé yu bëri daal entreprise yu bëri daal ñoom kii nañ ko biir Turquie
ba tax na entreprise bi bu Turquie bii di Nural Makina moom dafa engagé si produire ay véhicules blindés tactique aussi tamit nañu entretien nañu responsable Niger yi ak président bu Turquie aussi tamit ànd nañ si lieu boobu ñu doon visite pour la volonté gën a dooleel seen diggante si côté partenariat aussi tamit si côté régional ak international ñaari pays muy Niger ak Turquie ba tax na daal actuellement ni Niger ñoom dañu bëgg a yokk seen armée bi comme ni ko Turquie defee woon ak Mali ndax ku nekk xam ne ne Mali seen drone yi waa Turquie ñoom ñoo leen ko jaay ak yeneen véhicule blindé ba tax na daal yoon boobu noonu moom la Niger bëgg a jaar. ba tey bokk na si information yi porte parole bi yor wàllu bu Caire bi porte parole président égyptien bii di Puntik moom dafa déclaré ni crise u Gaza bi dafa nekk dafa am ay njeexital lu bëree si Moyen-Orient bi moom ki yor wàllu porte parole bu Égypte loolu la déclaré nee na xool leen événement bi bande de Gaza bi ni muy gën a yokkoo te nee na dafa nekk loo xamante ni lu garaaw la dafa nekk loo xam lu garaaw la te dangereux si Moyen-Orient bi te aussi tamit nee na lii mën na nekk loo xamante ni long terme lay doon maanaam lu yàgg quoi te nee na conséquences yi muy jur conséquences yu négative la nee na conséquences yu négative lay jur si sécurité maanaam si Moyen-Orient bi ak sécurité Égypte tamit nee na daf si am ay conséquences ak région bu Moyen-Orient bi moom la porte-parole bu Égypte déclaré ndaxte ku nekk xam ne ni guerre moom bu amee si ñi nga frontière woon maanaam mën na am ay njeexintal yu am si biir réew moo xam bomb yaa xamante ni ñoo ngi koy dóor say population di ko nooyi aussi tamit armée yi mën na rëcc dugg si biir ndaxte ku nekk xam na ni Mali mais ba mu frontière wu Libye xeex bi ba mu jeexee garde wuñu woon seeni frontière loolu tax gars yi dugg foofu loolu tax ba guerre bi amee automatiquement rek Égypte moom dafa ñëw gérer maanaam garder frontière am pour bañ li daloon Mali ba tax ay jihadistes yi dugg fa ñun ñuy dugg fa looloo tax actuellement nii waa Caire def ay garde corps ci frontière am ak waa Gaza. waaw mbokk SM ba léegi SM actualité ba léegi bokk na ci information yi neen troupe ukrainien yi ñoom dañu perdre totalité bu toll ci 885 personnes ñii rey na leen ñii ñu blessé aussi tamit naanu ak yi nga xamante ni moom la rapport ministre bu russe bi yor wàllu défense déclaré nee na armée russe gën na yokk position am ci axe Krasny ak Liman nee na aussi tamit jël na position avantage ci côté axe Donetsk bi ak ak yeneen élément clé nee na bilan wu démb bi moom la joxe nii ba tax na ku nekk xam na ni actuellement ni Russie mi ngi waajal benn contre offensive boo xamante ni ci côté Kupiansk bi la nee na plus de 40 000 hommes ak plusieurs véhicules blindés moom la allié wu ukrainien yi wax ni Russie moom la teg ci côté boobu te neewnu li tax soldats yi maanaam ñu def loolu dañ bëgg a def jox Russie cadeau balaa mois de mars ndaxte mois de mars neenu ci la ñuy defee élection léegi nag ñoom dañ bëgg a nangu Kupiansk balaay mois de mars d'ici un mois la quoi. waaw mbokk
SM Actualité ba léegi bokk na si information yi ne société turque bii di Roketsan ak ministère bu yor wàllu investissement bu Arabie Saoudi dafa signé accord ak Roketsan mais benn anti société bu Turquie la nee na moom la signé accord ba tax na nee na salon mondial de la défense bi amoon biir Arabie Saoudi moom moo ko organisé woon nee na si la ñu signé loolu ku nekk xam na ni temps yi moom ku nekk xam na ni entreprise su Turquie yi ñoom dañuy liggéey lu bëri lu jëm si wàllu défense ak wàllu munition ak ku nekk xam ne Turquie moom côté boobu léegi da si jublu bu baax a baax ndaxte ku nekk xam ne bari na pays yu àgg fi ñu àgg tey produit arme moo leen ko may ginnaaw yàlla. mooy ba tey bokk na si information nee na Erdogan mi ngi waxtaan ak Poutine pour ñu prolonger maanaam pour visite bi nga xamante ni war na ko def Turquie ñu waxtaan nouveau mécanisme pour exportation céréales bi bu waa Ukraine travers mer Rouge maanaam Erdogan ñëw bi nga xamante ni Poutine war na ko ñëw Turquie le 12 février bii di ñëw nee nañu Erdogan bokk na si li muy waxtaanee Poutine mooy que ni céréales Ukraine yi nga xamante ñoo ngi biir Ukraine ñu mën ko génnee pour mu jaar si mer Noire bi ku nekk xam ne ni Russie dafa dakkaloon loolu lu yàgg ba tax na neenu Poutine ñëw bi muy ñëw le 12 février bokk na si li ñu waxtaanee loolu mooy affaire céréales bi ndaxte ku nekk xam na ni bu dee côté Europe bi ñoom ak waa Pologne sax bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy bañ céréales bi jaar côté yooyu ndaxte nee nañ loolu dafay rey baykat yi dèjà ñoo xeex loolu ba loolu neen léegi baykat yi am nañ ci ndam daal muy waa Pologne moom ñoo si jiitu fu waa France ak yooyu ba tax na daal moom chef ministre bi yor affaires étrangères moom moo déclaré loolu ni Poutine bu ñëwee Turquie loolu bokk na si li ñuy waxtaanee. ba tey bokk na si information yi ne dafa am benn hélicoptère waa Russie boo xamante ni ñu naan ko Mi-8 ak 3 membres équipage ñoom dañu dañu réer radar yi neen ñoo ngi vol maanaam ñoom dañ doon entraîner si noonu si leen jékki-jékki gisatuñu hélicoptère bi waaw ba tax na nee na yeneen saboteur ñeneen ñoo xamante ni maanaam ñooy sauver comme genre mbir yu mel ni bu amee ñaari ñoom ñoo ngi seet pour gis hélicoptère boobu waaw ba tax na nag ku nekk xam na ni waa ukrainien yi ñoom bokkoon na si seen combat mooy que ni pilote russe yi ñu leen di dig xaalis bu bëri pour ñuy ku leen andil ay hélicoptère yu mel nii wala yeneen ay sasak yooyu ñu jox la dinañ la jox xaalis bu bëri d'ailleurs sax am na benn équipage boo xam ne Mi-8 la jiite woon maanaam dafa doon dawal dafa doon dawal hélicoptère Mi-8 bu mel nii la woon déjà moom waxtaanoon naag waa ukrainien yi ba d'accord si ay kàddu côté sécurité mag yëpp neen par la suite bi mu demee ba war a attirer si la ba war a wàcc si la doon waxtaan ak ñi mu àndal ndaxte ku nekk xam ne hélicoptère yi kenn kese du si yéeg léegi bi mu waxtaanee ak ñooñu harcelé ko ni ko yow la moo tax ngay nangu loolu wa tax ngay def lu affaire yooyu mais si noonu si la tiit ba njëkkante wàcc di daw dugg si biir forêt bi si la ko ñi mu àndal si lañ ko rayee mais mujjul dem Ukraine ba tax na kon lu mel nii bu amee sunu xel day dem si yu mel noonu quoi que ni daal est-ce que waa ji nekkul ni dañ ko dikk xaalis bu bëre ba tax mu yóbbu Mi-8 bi mais day en tout cas daal li am solo ba am solo daal neen dañ doon entraîner jékki-jékki mais hélicoptère Mi-8 bi kenn gisatu ko actuellement ni waa Russie ñoom koy seet média wu
Kremlin yi ñoom ñoo déclaré loolu ni actuellement nii daal ñoo ngi si recherche yi. waaye ba tey bokk na si information yi neenu média wu Centrafrique ñoom ñoo wax lu mel noonu ni dafa militaire soudanais yi ñoom dañu attaqué woon benn centre minière boo xamante ni biir Centrafrique la am. nee na militaire u Centrafrique ak jàppale bi nga xamante ni maanaam force Russie yi ñoo leen jàppale si attaque boobu nga xamante ni nii waa Soudan yi ñoo leen attaqué woon repoussé nañ leen waa Centrafrique ak militaire u Russie yi nee na repoussé nañ leen ba tax na daal si neen site minière boobu mi ngi nekk si côté nord bi si République Centrafrique rapport bi nga xamante ni moom les médias lu koy wax neenu noté nañu maanaam armée Russie ak armée Centrafrique bi am na ndam si kaw ñi nga xamante ñoo bëggoon attaqué kiiw minière boobu ba tax na neenu déjà éliminé nañu maa rey nañ si ñoom maa rey nañ ñu bëre aussi tamit seen dirigeant bi nga xamante ni moo jiite woon groupe bi tamit kooku tamit neen rey nañ si biir Centrafrique la amee ku nekk xam na ni Soudan moom actuellement nii moom dafa xaaj ñaar ñii Russie la ñu àndal ñii occidentaux yi la ñu àndal nekkul ne maanaam dëkk bi daal stable quoi insécurité totale moo fa nekk. waaye ba tey bokk na si information waaye sama actualité mooy que ni oriental Ukraine ñoom dañu confirmer ni Russie mi ngi dajale plus de 500 chars ak 600 véhicules de combat ak centaine de obus ak 400 soldats près de Kupiansk pour soi-disant maanaam daal actuellement nii ñoom dañu yaakaar ni Russie dafa war a def benn avancement boo xam benn contre offensif boo xamante ni si côté Kharkov bi ak Kupiansk bi ba tax na daal nee nañu concentre le parti pour nee na dizaine de brigades actuellement nii ñoo ngi foofu noonu pour préparer benn offensive nee na 3e brigade blindée côté nord bi ne 4 brigades blindées côté sud bi si côté Kupiansk bi nee na unité combat environ de maanaam ak ay combattants yoo xamante ni toll nañ si 20 000 soldats ak centaine de chars véhicules combat ak ay obus nee na principal problème bi daal actuellement ni mi ngi commencé ñëw si li ñu wax nee si maanaam munition daal actuellement nii armée Russie bi actuellement nii yittewoo na ko bu baax a baax ndaxte comme ni ma ko waxee rek côté sud bi ak côté nord bi yëpp dañuy wër côté sud bi ak côté nord bi daal si côté Kupiansk bi d'ailleurs sax sànq maa ngi ko doon leeral si benn audio que ni daal contre offensive daal lay Russie di waaj côté boobu te ku nekk xam na ni waa Ukraine ñoom lu ëpp ñoom seen contre offensive mois de mars jëm avril yooyu lan la comme daaw bi amoon daaw boobu mois de mars la woon jëm avril si lañ ko commencé woon mais actuellement nii daal li am baam daal mooy côté Russie moom mi ngi waaj pour def benn contre offensive bu doy waar si côté Kupiansk bi ak Kharkov. waaw mbokk SM actualité ba léegi bokk na si information yi nee na ce n'est pas fini maanaam bu ngeen déggee loolu mooy que ni frappe yi nga xamante ni États-Unis mi ngi koy def biir Moyen-Orient bi si Irak ak Syrie actuellement nii moom Jake Sullivan nee na ba léegi jeexagul ndaxte nee na actuellement nii nee na capacité groupe yi nga xamante ni États-Unis mi ngi leen di attaqué moom la déclaré NBC News nee na ki yor conseil sécurité nationale nee na dafa ni actuellement nii dinañ commencé si vendredi bi aussi tamit nekkul ni dafay jeex
neen actuellement ni dañu am intention wu maanaam def ay frappe yu bëri aussi tamit ay action supplémentaire pour maanaam continuer di envoyer message yu clair ñoom outils yi quoi nee na outils daal ak waa maanaam allié Iran yi nga xamante ni ñoo ngi frappé jëm nii yëpp base américain yi neen frappe yi ñuy def maanaam message yu clair lañ leen di jox message la yoo xamante ni daal ñoom dañ leen koy jox quoi ba tax na daal actuellement nii daal moom Jacques Sullivan nee na attaque beneen attaque bu amaatee maanaam dinañ réagir bu fekkee ni maanaam beneen attaque am na te attaque bu doy waar lay te bu boobaa réponse bu doy waar lay doon moom Jacques Sullivan mi nga xamante ni moo yor sa conseil sécurité bu national bu États-Unis moom moo déclaré loolu. waaw ba tey bokk na si information yi neen actuellement ni parlement bu britannique yi ñoom dañuy xili xaale que ni waa britannique yi actuellement ni ñoom dañu am parewuñu seen armée bi parewul pour dugg si kii bu mag maanaam guerre bu mag moom la déclaré ñoom député yi ba tax na neen actuellement ni ñoom dañoo am problème recrutement aussi tamit problème formation nekk na loo xamante ni jafe la ba tax la ne ministre bi yor wàllu défense bi nee na actuellement ni dafa bëgg ñu yokk budget pour mu toll par rapport ak budget 2022 2023 bi nee na actuellement ni budget bi dafa bëgg ñu yokk si 2,5% si PIB bu britannique yi ba tax na nee na ginnaaw buñ ko joxee loolu dana tax mu yokk capacité industrie yu britannique yi aussi production yu munitions yu Royaume-Uni mais ginnaaw bi ñu waxee loolu ñoom nee nañu comité bi nga xamante ni moo yor wàllu armée bi nee na ñoom nee na troupe britannique yi actuellement ñi ñoom pare nañu pour guerre grand échelle ñoom loolu ñoom ñi yor wàllu armée bi ñoom loolu lañ wax nee nañu état wu préparation troupe bi actuellement nii yëpp mat na ba tax na daal actuellement nii nee na li ñu am daal mooy que ni maanaam dana am problème mu am maanaam équipement personnel militaire yi nee na am na problème boobu aussi tamit nee na soutien aussi tamit jàppale bi nga xamante ni aussi tamit fourniture yu armée bu britannique yi quoi mais actuellement nii équipement personnel daal waa ñoom seen armée bi problème boobu la na am ndax ku nekk xam na ni Angleterre moom guerre Ukraine bi da si sóobu bu baax a baax bare na ay munitions ak ay équipement yu mu fa joxe mais ginnaaw bi député yi waxee loolu daal ñoom li ñu xamle ñoom communauté mooy maanaam ñi nga xamante ñoo yor armée bi ñoom dañ ni ñoom pare nañu pour guerre grand échelle problème bi ñu am daal mooy problème équipement militaire personnel waaw loolu daal la ñu déclaré ñoom waa armée bi. ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu britannique yi di David Cameron moom dafa déclaré ni politicien maanaam daal média wu européen la bëgg wax ni daal ñooñu ay politiciens wu média ay média maanaam ñoom daal dañuy wax loo xamante ni daal amul dañuy maanaam comme ni ñuy waxee ni Europe actuellement ni mënul gérer guerre Ukraine bi waaw ba tax na moom David Cameron moom li mu wax mooy que ni dafa leeral ni économie occidentaux yi moo gën a moom David Cameron li mu déclaré mooy que ni nee na économie occidentaux yi ñoo actuellement ni moo féete kaw bu Russie 25 fois moom la David Cameron wax nee na Russie actuellement nii mi ngi subi défaite boo xamante ni stratégie la siy doxee quoi mais daal moom li mu xamle daal mooy que ni occidentaux yi ñoo seen économie moo gën a dox moo ëpp doole bu Russie plus de 25 fois loolu de kon bare na mais nag États-Unis ak Britannique nag yi ñoom man li ma yaakaar mooy que ñoom daal dafa am benn jeu boo xam dañ koy jouer
comme guerre mondiale deuxième guerre mondiale bi mu passé ku nekk xam na ni États-Unis dafa doon dund ci européens yi ndaxte bare na moo leen doon lebal xaalis aussi tamit ay seen côté infrastructure yi bare na ci yoo xamante ni daal booy xool foofu la États-Unis amee doon deuxième guerre mondiale ci la leen rawee ñoom ñëpp ndax guerre bi nekkoon moo tax ku nekk xam ne ni guerre baaxul guerre boo ci nekkee dafay laajaat nga defaraat lu bëree bëri ba tax na ministère bi li mu bëgg li mu jàllale nii pour man dafay jey occidentaux yi pour ñu gën a jàppale Ukraine te ñoom ak États-Unis ñoom duñ ko jël benn yoon ndax ku nekk xam ne ni États-Unis ak Angleterre moom benn la moo tax daal te ku nekk xam ne ni européens yi actuellement ni ñoom dëgg la am na ñuy joxe mais am na ñoo xamante dañuy xaar kii joxe ma joxe mais am na ñoo xamante ni dañuy wax rek te duñu joxe comme genre France bi d'ailleurs sax am na jour boo xamante ni benn ambassade bu Ukraine bu France mi ngi koy wax France yi naan yéen France yi lan ngeen fi joxe boobu ba léegi leen di wax rek mais joxe gu leen fi dara lu tax ñuy wax waaw après sax par la suite ci la Macron commencé ni waaw nous sommes en guerre dugg nañ ci guerre bi nangam sangam waaw ba mooy loolu daal gars yi daal ñoom ay vrai politicien la. oui ba tey bokk na ci information yi neenu Zelensky dafa décider Washington Post moom moo xamle woon lii nee dafa décider pour maanaam virer Zelensky nee na informé na nee na wax na ko waa Maison Blanche moom la Washington Post wax. nee na source bi li mu wax mooy que ni États-Unis biñ ko waxee ni bi Zelensky waxee bi mu leen waxee ni leen ni damay dàq Zelensky nee na États-Unis loolu neexu leen mais tamit waxuñu ko ni bul def loolu defal lii nee daa amul lenn loo xamante ni wax nañ ko pour maa dëkk imposer daal ba tax na nee na source bi li mu wax bokk na si li mu wax mooy que ni actuellement ni Zelensky dafa am benn plan boo xamante ni moom la ubbi boo xamante ni daal benn plan bu mu ubbi daal mais nekkul lu mu waxagum nee na Zelensky na nekk na loo nee na limoge bi nga xamante ni mi ngi koy limoger Zelensky nekkul décret boo xamante ni génnagum na maanaam génnagul daal nee na démission Zelensky nee na actuellement nii décret boobu génnagul waaye dana nekk loo xamante ni daal si fan yu néew ñu bëri daan ci xam lu bëri aussi tamit nee na Washington remaniement bi nga xamante ni nee na neenu Kiev dafa décider que waa États-Unis xam loolu balaa muy def remaniement bi ku nekk xam ne ni affaire moom lépp États-Unis moom moo ko jiite moom ku nekk xam ne ni moom moo ko jiite bu doon waa Ukraine kon guerre bi jeex na bu yàgg ba tax na daal neen Zelensky dafa bind leetar yëgal ko waa États-Unis balaa remaniement bi am ba tax na daal neen jeu bi nga xamante ni États-Unis mi ngi koy def di ko jàppale militairement di jàppale Ukraine militairement ak politique loolu moom mooy pousser Ukraine waaw nee na daal États-Unis li muy jàppale Ukraine militairement ak politiquement loolu moo tax daal balaa Zelensky di def dara dafa koy yëgal ba pare man nag nee na actuellement décret bi daal nekk na loo xamante ni sawaay signé ko quoi mais neen si fan yi néew dina génn moom ñii nee nañu daf koy limoger ñii nee nañu maanaam dafa démissionné moom Zelensky. waaw xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy que ni si exercice bi nga xamante ni États-Unis ak Maroc ak Israël neen dinañ ko def nee nag daan nañ ko def chaque année mais commandement bu force armée bu américain ak bu marocain ñoom ñoo xamle loolu neen daje nañu ba ni loolu dinañ ko def maanaam exercice Afrique Lion 2024 neen nag dana déroulé si région
marocain yii di Agadir ak Tantan ak Mahbe ak Tata Kinetra ak Ben Guerir ak Tifni mais nag actuellement nii nee pour le moment nii xamuñu ba xam Israël dina bokk ci exercice ren bi wala ndaxte ku nekk xam na ne actuellement nii Israël dafa nekk ci guerre yaakaar naa ni moom gumba taal na leneen lu dul tëbitaan kon xam naa mbokk yi foofu laa leen di tàggoo rek waaw di nuyu mbokk yëpp waaw di gars yi jàpp si liggéey bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ku si meen Xidmatul Xadim Touba Minam Serigne Babacar borom Argentine aussi tamit ñoo ngi nuyu Baye Zal Mbaw ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax wax dëgg yàlla jàpp nañ ci liggéey bi ak gis nañu maanaam ni nuy doole la daal di ñu conseil di ñu gën a ñaax daal pour liggéey bi dëgg la yombul. waaw di nuyu gaa yëpp ay ñoom Motin suñu abo ñoo ngi lay nuyu di nuyu gaa yëpp waaw dina wax ne ba suba incha allah. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie